ma joxla sama bopp. Jox ma sa bopp ci lan moom. Bis boo ma ëmbalee suñu waa kër daan ma la may. Yow kii bu ko ma mu teg sama doom nga koy encouragé di ko indi fii di teg. Moom mi fi toog moo tax man la jox ma mat la bi. Toroxal la war ni la faalewuma ko moom. Da ko pap. Pa ndoom. Waaw. Ngay rata say bañ na rato. Da ko pap. Pap mi mën nga am ku ko gën te xale bi moom la bëgg loolu mënoo ci tous. Da ko pap. Yow bagage la kii fan la jëm. Maye nañ ko. Maye. Day sëy tey. Ñan ak ngeen maye sama doom te joxal du ko ma def sama ndigal. Da ko pap. Jugal dajaleel sa bagage. Sëy bi te naan dañ ba set wecc. Da ko pap. Donc ñun amatuñ lenn ñuy def. C'est tout bien que dafa jeex mais n'empêche suma jaar ak moom suñu ñëw mu andi la quoi. Yaa gën a xam ne wax ma wax parfum bi taxumaa toog fii. Ah léegi lan la? Sama oto foo ci toll. Néewoon naa la may ma sama chantier bi ma pare ci ma jënd la sa oto andi la ko. Amee tu mégu? Yow xam nga man mosuma la promettre dara te defuma ko. Chantier bi nee naa la kay moo ma tardel may ma pare chantier ma jënd la sa oto. Xanaa loolu ko neex na dëgg. Léegi naa changé jaay depuis boo commencé ànd ak Assane ba léegi yenn la toog fanaanal ko boobu la neex ngeen def boobu la neex ngeen ñëw. Gis nga Assane c' était un ami intime. Certes bu ñuy marié wu il avait voyagé il n'était pas là. Te loo xamul si moom à chaque fois qu' on est ensemble Assane lu baax rek lay wax jëm si yow. Fekk lu baax la la wax jëmal si man kon sama caabi bi du ko teg sama loxo. Non mais attends nee naa la oto bi du ci Assane chantier bee ma tardel laisse moi le temps de finir avec le chantier ma jënd la sa oto. Bàyyi ma dem bureau bi suma ñëwee ngoon ñu gën waxtaan ah à ce soir hein. Ok. Raaf bi moo des quelques détails. Am naa fan yi ma pare incha allah. C' est bien. Na pare. Non c' est bien fait vraiment je suis très content.
Je n'ai pas assez de temps, je vais au bureau. Tu me feras parvenir le plan. C'est vrai, je ne l'ai pas ici. Ouais. Après, je vais aller à Bruno, puisque je vais aller à la maison. Je vais aller à la maison. Comme ça, je vais aller. D'accord. Ok, merci. Mais tu oublies, j'ai même oublié, je ne t'ai pas montré les toilettes. Ok. Toilettes en open. Ouais, ouais, ouais. Comme ça, je vais aller à la maison. Tat me boy yow géré nga wa gisuma dé ba li yeb yagul do na mais tu vois boy li mom c'est une merveille ah tu vois ça tat tat mais c'est le deuxième chantier bi waaw deuxième même gabi nga koy yox quand même en principe waaw mom la nara confier parce que ligue bi rafet tan trop mais pour l'instant je vais régler la question de la voiture de madame ah bon mais boy depuis bobu légui wa gis ngeen ko de chantier bi de momo té depuis lors. Je ne peux pas répondre à la promesse quoi. Boy, gère lolu wayo. Non non non, li rek la, li pratiquement dans quelques temps dina paré. Bay sa affaire yi ngay def, gère ko boy, bay sa yi wayo. Non non, jeuxna. Bon, ba may atté. Eh way samba. Bi de matna. Bi. Mbi de ñak ngeen. Ini deugur bop rek. Bayilun ko de football bi ci mbedd mi ngi lak na duul ko ba. Han? Rawati na sil. Ku ko gëna deugur bop gis mo. Bay fi lamay fekk. Bi mom. Nonu fu ñom. Kala ko gru sil. Gis nga yow? Wërna wërna yalla suma gëne fi na la def lu bon. Kokal la fi la fi dur ba sama di la def lu xama te nga ñoo fi naan da nga defu gudi bal bi mo mëna ko ba jot bal ba nga xam ko do deg Sonia ba hang man damay sey man dama wëndang su jaaji liggey man ma fi nek ak jank bekk boy bi waaki fuy mom lum def bax yow kay lo wax rek baxna bu la nexé yow kay lo wax rek non la ma man tay sa kanam bi jox moko dara lan la sa kanam bi nekk ta du dara xam nga xam nañ la bu bax yag nañ di dama jotté sama jëkkeul jotté félicitations goulette wow dama jotté jaaji ngeen na félicitations ah mais ma genre nit ngeen ah
yow kat binta da nga xamné bi nga délé sey batay xiro wo ngayo wo ki num tuddu jéwo tapas sax lolou de baxu ci daléni top mané dalé ñu toyo sax hein lélé ngeen xulo ba nga fay sa dem seen kër waw binta xamulé dootu jofé jaaj yow tamit xam ngeen rek fani ci ginnaw dafa ma digon auto ba bëlé jox mako lañu xawa jotté auto auto kon né dawalo bo mané mëno ci jot ndax ni mu nekké tanka bayiko auto mëno ko laal nak way yeen li ngeen di wax yow waxal ki wala ma wax ak mom ba ma ko wax ci lay da ko mi dé dawal mu bok laal la yow nga yegul yow jaaji limuy def ci digg dekk bi yegoko sama ci kër soña gaawé ma xam nga niñ koy wowe déposer dépose awa wo di déposer yegal ma fi waccé ma falé dédé wax lé malé ma jaaji mo mel non yow nga xamné jaaji dafa capable lima sawu nawé xam nga luy bañ 11h midi rek la ko kar mom élève bu wacc mu yobul ba seen kër di xaar kené xam nga luma neex ci mom moy hein gis nga po joxé ci lay lacc ak tay bassé waw ndax ñun xam nga mënatuñ ko sol mu xol ñaka mëna sol nak diko defante ak ñom ci mbéd bi nga tok fi na damay say nek ci digg kër gi tok melni guuy do dem do dik hein sey sa kinde ka sey yo tout yi fu ñëndo yi yi fu ami tabachan yi da tay bi de yow nit ñi am na ñi mi ñi sey ma xala bo joggé da nga melni guuy sa biir kër gi do dem fenn yow bu la gis rek da la tek sa biir kër ba mu tut la ci kër gi rek mom du tut bëkk bi nak mom di maker te bo démé bu ñëwé bu muy ndawal kana bëgg yi mo amatu di motax jaaj bu asana ci Sénégal ba légui jaaj yendalatul jaaj fanatul jaaj duma xam sa fa la duggal xaalisam may ma sama jaam ko nga xamne xey ciep la mu melni tuba bu dof ci biir dekk bi may ko xol bu doy sax mënuma ko ak mom asan nga xamantana mok jaaj mom ñoko def ni rek asan ñaar mom ñet ak yow muy ñent waaw nga tok dañ la ngay sey may sey man wuju du lol ni nga xamantane ah dañuy garé sen jabaré auto bu lol ak lol ni la gën gis nga bëjju kan borom makoy fayul bopam kenn la ko fay bu jaaj ñewé outal ko fikki seytane juroom ñaari jinné rajaxal kër gi mokos bi day saf rek kané ko pobal ko jimbo ko ma ci ko xala bu ndaw nga jek nga kar ma sha Allah gis nga jaaji bu la bawé kenen ku ko ëpp man ko ñew géré la def ci yow wa yow binta bul faté ni yow xolal ni nga met ñi nga xamné seen jëkëri dañ leen dem jox auto joxul leen kër joxul leen lu nekk di passal seen yaay ak seen bay mak dañ la gëm na sen pour sed te jaj ci suñu ci biir kër ndax man la fi digalé man da waxuma lo gis nga bëjju kanam borom akoy fayul bopam kenn du la ko fayu nga xamal ben affaire yi nga nokos bi na sax kan ko jimbo ko pobar waw magico rek bu ko baye mo wax nak bu ko may mo wax ñu la ñu ngi dem wala ñam ñu lay wax waw yam lol Ma chérie,
Seni safara ana sey sey sam nga pare waw ñu top ci biti ñu waxtaan bu bal at yi di neema le kene top fe ci biti hein ni bu lu fa tang nañ top fi ke tang mu munuma yaakal dara ndax dafa neex tonoy wa nañ top fe rek waxtaan ba ci kanam hein wa après nga ñew ñu top ci biti cey sa um pat mo bëgg de suñu sax dal la sey ah way way Deug la wax. Sa bay di kawgo ngalan ma digay kawgo yow ko jiddo sa dekk bëgg kawgo mo non sa digay kawgo man nekuma kawgo man boy tan la man fi la jiddo de deug rek yow sa kawkaw yoy yow ya nga teek yeah deug rek nak man yaay ma nga jall ci bir way yeen ki Ousmane la xamone la est ce que sen dom ci wéccu won ko kenen sayen nak man ki rek la am yewit waaw way sen xajgi nak ni ngeen ko yalla mom sama xol set na ci guuy xajgi xana waaw assalamu alaykum Yes, Ali Jairo. Merci. Monsieur, oui. Qui est-ce que tu as fait ce que tu as fait? Je vais te faire un peu de temps. Monsieur, je vais te Non, non, laisse ce pour qu'il nous sort après. Ah, merci. Quand à tout à l'heure. C'est bon, merci. Ah, tiens. Allô, chérie. Money. Ah mais attends, qu'est-ce qui se passe? Dis-moi, qu'est-ce qui se passe au fait? Parce que moi, je n'arrive pas à comprendre. Qu'est-ce qui se passe au fait? Doha. Mais attends, écoute-moi très bien. Certes, tu es sous le monde de l'église dans la Meron.
Mais quand tu as inventé des choses, là, tu es inventé des choses. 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 Tu dis-moi qu'est-ce qui se passe. Moy sa place jeexna fi tak te muy deug
légui nak li fi né modi lan gett gi ba sa kër di kër gett waaw waaw ubal degluma du ci kër xarit du ci kër mbok paré na ci nak binta nga delu taxul won yeb la nga sey xam nga né bo delu sey fi mbugal nga ma mbugal nga sa wop wa ya ci gëna metti ana ko na fata auto djeg seena ba xey magat té amul auto auto bi day ding ko dawalé ci biir gett gi té maangi xaar ba xam sa nday ji mo ci wax dede wala kanen kan moy ñew ci sama kër gi wax ba tax nga genn gett gi lolu rek la am ci luma len di wax té paré na ci ay binta xana yow da nga faté sa papa binta xam nga ni gor gi du soppé ko ba faatu xadaram jang ko baye won tay ji la raw binta nga recc ci ay loxom dem sey am jëkkeur ju bax am sey bu rafet nga nan auto motax ma fay ba delu ci wa legui nak auto tax nga ñew warato auto kay ci xari jallal na le bu diké installé la bopam ci gëtt ga mom mi xamni ñu yewé xar xamni ñu yewé nit jallal jallal ma wax lo jallal ya bënn sama xol bi jallal ni jallal ne buma indil benn buma ko bama xati ya tal fay man mi mustafa fay talumaka bisab tay tax ma am benn nakar sa sey bi duma sonal gëtt jallal jallal ne limay ñak jom jallal ne mi ñak gatché mi ñak jomaka ñak gatcha param ak yow amé boy waaw depuis ce matin deguma la c'est vrai c'est vrai ma la bu ngou légui juste ma deug la ak modou ngeen di waxtan man la c'est bien amou kawé ñé la quoi modou mom moy lool assalam wa alaykoum salam amé djéna ba kan yow wacce ko ba légui dédé yow la ko xaar ko moy sala nga réx non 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 ñun mom mën nga bay defal modou suma joggé après dina réx ak assal non le 18h ça a jeté il faut descendre quoi. D'accord. Allez, à demain. Merci. Bien. Mais, mm-hmm. Qui m'a dit de parler? Eh, madame? C'est Hassan. Je suis un homme de madame Dembo, je suis venu à la maison le matin. J'ai eu le visage triste. Je suis venu à la moy la ci auto bi moy la voiture que je l'avais promis là mais auto bi ñu doon wax dem chantier bi voilà non alors mu ñeu ma jëm ko canaliser tout ça là le temps de venir du bureau pour que l'on en discute largement le soir mu ñeu ama grande surprise fait que mu dajale bagage yépp té ko hmm mu neuma sama auto bi wala nga fekk ma sama kër bay non tu t'imagines mu jëm ko calmer comme ça elle a claqué la porte et s'en va. Elle ne m'a même pas donné le temps d'expliquer. Mais je vais que non, mais si je n'ai pas temps, ça, là, je ne comprends pas. Mais boy. Je n'ai pas tempérament. Je n'ai pas de temps. Tu es dans le déposé, tu es dans le déposé. Alors, mais Binta, le comportement que j'ai eu, ça m'a surpris, ça m'a dépassé. Ça m'a dépassé. Bon, d'accord. Je ne sais pas si je vais dire ça. D'accord, d'accord. Là, il n'y a pas de problème. Hein? Tu sais ce que je vais faire. Mm-hmm. Hein? Je vais prendre Binta. Je sais que tu as dit que mais je te demande encore une fois de me laisser pour l'instant. Non, Hassan, tu as non, je te dis, franchement, je te dis que tu as oh, comme tu le veux, mais man si je suis mon sago, tu es fan, tu vas aller te faire. Sinon, man vais te faire. Non, je te dis, je te dis, franchement, je te dis. Je t'en prie, quoi. Pour l'instant, je ne peux pas me lancer dans cette situation. Bye, Gounou. Allez, comme tu veux. Non. Ah, vous avez le problème. Vraiment. Non, comme tu veux. Mi amor, mi amor, te quiero. Mi amor, te quiero.
buma fa demé ba fekk fa lañu wax ma la pendeké xuma yow nek nga wax gis nga man ñinni li ñu wax yé man doyuma tank dooma ba tek sama bëj bi man han xuma yow nek nga wax añ rek yépp makoy rek wa yow wi ma ci gëtt xar la nek mané xolal di gëtt xar dégg na baaji dal fa la ko duggal pass ki xam nga pass ki ko xamna soxra tax mu jël sikinam bobu dal koy lemes ba melni élastique nang nga bayyi kat sikinam nga xamantana moy baaxale na xara njaay gi way moko tay way na dem dagu ndank ba yegg ko xamal lu xamal la ma mo neex di nga bayam jojo soxot gi mu soxol ak gan bon gi mu gon bu amone gëtt bay sa nako ci duggal nañ dem yow da nga bon kumba demba xew ba neex na waxuma la rat neex a jaar xew ba dafa neex neex way ma wax rama bëgg ma xaarlo hi yow de man ya dal xel yo xalaato sam papa di xaram dama tite sam papa rek la no xalaat waye neexna trop nak waye préparé sabar ba goudi hi sabar ba de kumu fa deug neema max sa xamna ko wu noppel alma xam nyaay ñewoti na ko xamantene lu ñu yek mu siw alma xam nyaay jaxasse rek jaxasse na papa yaay tok ñepp la jaxasse ci keur foko fekkare ni jaxasse jaxasse na ñepp ñepp yaay papa su koy ñow noppel ki xamni gemi kon la lo salam bi baye ngay ki xam sene ki fay metti yi lima ci gëna metti nak du kenn ku jubbo ci kër gi waye de ko amul kilifa bo génné jinné don sa kilifa ya amul xari amul and do ki sene am jëkkeur ñaanal ka jamm nak ya baye way ah tuba yi jokker yi yow mi da may gañde tay di ngay wax way taaju mala yow Mam, do la lola. Hey, ni yang lain wah. Mama tay. Mama tay. Ada aman mama tay. Mer. Desa. Tantu Ruby. Dokah. Yang segala yang masanya lah sebab bi. Malu pasalah. Sama ane hendak. Ni fi sama dia. Intan. Ini dalam cibio. Cibio Jepan. Jepang aku ambil. Mana yang kau tak hari? Iya, jadi yang cikam dah. Yang fire dengan. Ni lagi fi nek nyom. Jaxasse ñepp ñom ñoo raw dana la ki ki tokke bi ci kër gi sax ma la rek ci ñi dañoo baax assalamu alaykum salaam wa bismillah yo billahi binta yo yaay nga ka blende yo binta bu jeji ñewé tangal rek yo nga daal di retteur ba def lu la neex ñew tok fi sa kër baay wa lu ko fi jaa jeji nga xamantene jëkkal ci bi jëkkal Ni binta jaji bu ñewé tangala rek ngay teuri ba tej kasi ba ñew to fu eh dafa doy ah du ngeen ma fekk sama kër hmm tour ma andari wax ñew fekk sama kër papa di ma amerlé du lu may nangu té du may nangu suba yobal won hmm né ko fi kéro kër nga né fa nam drame soyo do bay ñi sey yow soña jëro sa tank lu ndayalé ko talibi bu ko buddul ko gatax nga melal juglé dama so bi lay ngeen jox ci yow ngeen jël ci biti babu ñu ñok ndax sa fa xaso fu ëndu fi dañ fi du tok diko bokk ak yépp way yo xam nga ne bala ma genn fi dina la wax 3 fois 6 waaw yo binta yo ko ñak fay la yo nga ñew fekk ñuy dil suñu dil nga bokk ci dil bi ñu dil la ba nga tass sey nga ñew tok fi nga na ñu genn de yo xam nga ne bo ñu ne genn yo bo ñu waxulé sax xam nga ne nañu genn ndax sa yo sa fu ëndu fi xam nga ñu ñu fi tok dama ko ñëkke dañu wax sax kuy sey ak du sey bokku la ngeen wara dem ba nga ñaké fay dana ba ñu fexé ba tass sey ba nga tok fi kokku sa affaire la su bo xul ma la yeena ta tass sey wante man mi tass ma sama sey c'est dama ñok noppalu so fa na nga fa gina kel mu ngi yé bi mu ngi espérer dé war na la togal fofu nan kel mo du tej dokk bi Chéri, y'a qui toi? Chéri, nous bougeons de voir ça. Non pas idée. Ça m'a donné pas de jenga. Ça m'a mis mal à bouger ça m'a bon. Dans mon bouger avec ta yalla ta. Non, nous y n'est que tu kergin d'afni au warul ma vieux. Sous mon seigneur, bouger na sous nous n'est qu'un, bouger na n'est que lui. So xamone ni ma la bëggé luma la wax ak dama ko défar limay ñaan ci wax limay ut ci yow banex la so ma ko mëna défaré sama xol dana sét ndax bëgg na la fa bëgg yam motax sa yu ma nekk kër modien nga may top dima néméku
sama nekkine ci kër gi mag yow bu la neexul nga ñaan bat do dara safluuma xam lu mu bëgg nga jog dem wa ni jay ma ngi dem yow lo bëgg rek la lay defaral ma ng lay xaar koku sama yo nekk ci bayima ma jël sama bagage dotu ba ci delu nak niir xawma da nga muru xawma lo def xawma ban gu nga may saf man dunduma quoi man waaw sama yaay rek momo sonal ndax xawma nan la kay def brigi mala waxone demb pour nga ranger ma sa ranger wako atara nga man demb ma ngi won ci coulage bi mais coulage bi neena nga baye len ouvrier ñu koulen mako nga ranger ma brigi man ma ngi ñu bo faak ouvrier waye sambala mo waxone mu liggey fofu mu samb mom nit ñu toku fi rek bu liggey bayil samba man li mala sante defal lool te brigi la bëgg nga ranger ma legi ha ranger ko legi dama yakam ok te boko ranger xam nga keuru patron monsieur fallo am na fofu waaw d'accord legi ranger ma brigi ga bo paré dina ñu and kër ga ma jox la plan kër gi waaw waaw ngay ubul mako ko dëng niti niti net mo wax lo lolu dina jek légui ni kam ni ndiagu xam nga teul waaw la sa baye wax na ma dal gis bo waxtane senegal dina lay bugati
Mu ñew mu dul ko ci mbar mi
di mbaram xar bi ba amone geettu fasik fa la koy yeb man xamna sen baye lama sey ak mom bari na xamna kan moy mom yeen ñi nak li war na leena def war na leena ye li kum doyu leneen dula doy li mu def sen mag ji jombu ci kenn ci yeen yow man mako sa wax yow mako sa wax ngay recc recc yow da waram dikkel sax ñoo kenn lu bëgg ñi nga xamne mën na wax ak ñom ñu dégg ñom lay wax dimbali leen ma ngir yalla ma leen gëna am naqar sarax leen ma doomu ndey neex na lool way ma sonté li du am mais comme que li la bëgg waye rek ndu waxtaan mo sa narula wi nax nax jaaji xul yow koy waxtaanal ka nekk ki xar bako ki xaram gis nga bes bo répé nak ba dugg fa du nga wawlé nan da ngay am lenn loy composé ak mom muy man buy dugg ci kër ga jullant dama ak mom damay dem xajuma ci ay waxam xajuma ci ay bruwel man dama yakane dom bu jigen bu ma gëdd ba debbe do neem ké moma togn ken togn dama ko yébé mu sey su togon fama ko dej def lama ko wax lima def ci kër bayam gi ba jur leen fi kon du delu suñu ko yeb ci gëttu xaw ma dara luma neex
Binta, où est-ce que Binta, où est-ce que tu es? Je suis là. Tu es là? Je suis là. Je suis là. Je suis là. Tout le monde est là. Je suis là. Je suis déposé. Non, sama jabar la. Sa jabar? Oui. Ling ma def metti na ma de. Sa niigu jabar nga may indi ni. Man mako def exprès indi. Mais pour lan lolu? Parce que dafa am luma soxla. Lolu tax nga takuko? Bon. Sama yaay moma sonu. Te yow xam nga ne sama yaay dafa febar. Ci situation bu metti la nek te neena bu mako takul xalé bi mu genn ak man aduna ak alakhirah bo gisé ñu nan la ay sey mboko dama bëgg nga jappal ma ki duggal mako samal mako sama dret la boy xolal kilomètre yu may taw man bouteul bu toj la ken duma moñ façon bu nek dama nan ki du jog fu sori xalé duñ ma laal kam do spirit yow kat ya ki mëno len def non boy yeer xam nga ne mënu ñu c'est pour mais kon nak waroko won tak na. Ah, c'est pour cela nak motax ma indi la ngir buntu xatal ko sey bi dotul am way ki de su amé jom du fi dess parce que li ben jigen du ko mu ñaan ah oui boy chéri ndok ndax man yoy la bëgg mu abal ma c'est pour cela mo choisir la mi amor te quiero mi amor te quiero. Nga taxaw fi na man ay sama mam soña yow adja so gisé ma duggu ci li du sama bonté xam nga ni situation kër gi nu mu démé lolo tax fa bi da fa retraité sama ay frère kel ligéyu ci xam nga fay location ba fay courant mi lolo do nga tax né li du sama bonté adja yowit fa bex mère bi biñ ci tollu
dañ lay yar ba nga toll ni pa be mère bi ngay mbubo la bëgg nga tek feulé ñafet neneen nudul ni may wax ngay dug gax genn lolu deug la wa yow xam nga ni suñu cité gi ku fi nek il faut ngay def bam baax sañ se bek ñom seen il faut bala nga ka am il faut nga lijeenti ci ko adja yow it xana xamoo lolu lan moy sañ se nga daan sa doole neneen nudul ni gis nga fi dekk bi ya pas de so métier han da daane neneen sa doole nudul nek fi di dug gax genn ta xam nga lan la li am ba def olof njay dane wax ma sa xarit ma wax la ki nga door ta xolal buma la wone bu yagge ñu ne man tammi ciagala soit da ngay changer andax man soko munu rek nga set neneen no li def yow sama doomu nanga bu def nonu deglu rek li mala wax merna sax bul mer nañ dem kër ga suñu waxtane nañ gëna jubbo nañ dem sama xarit ngay tam buma def yi yafal ne merna sama mère waay Nijaay tay dañ bu ko ñu waxtaan de ba jam jam rek la nijaay nijaay xale bi ci gette bi da bu ko ñu waxtaan ci nijaay deug la fam nek ya ko fa tek bo beutey waxuma ci dama ci and ak yow bu mu jeex la kaddu borom keur waaw la sante ci lama la lang ma tamma yare ma nek ko ba na gën xale duñu mag dind ci dara ciir bama la joxon ma nek ko ak yow ba na gëna xalé duñu mag dañ ci dara waye nak dama bëggoon ngir yalla ma ñaan la nga sarax ma lay wuro sul gëne ko gëtt lool rek la na tay ji dina ci waxtaan ak man li jaay def na ni li yar na ay rakam yi nek ci kër bi man mi sax di ndayam li am na luma ci jangate ma bëggoon nga dimbali ko gëne ko gëtt na lool wa mané yow dama yaakar ni da nga ma dul comprendre ba yowmal xiyam té dama bëgg nga xam ni yalla daf ñu dénk njabot gu jigen muy ci taw ñëk sey ñëk tass su ñëwé rek kërëm neex mu lëmbé tass sama kër gi yow xam nga ni goor gu baax dafa jafé bita am ko xam ni bañalu ko dara lu mu am yéene nako man nak gannaaw nak yow xamokoy ray ak kuy neup neupal dañ bëgg wax ci nafa yam luma doon ñaan rek bax nafa yam xawma li luma doon